bëggoon def du sabotage gis nañ sax ab député bi nga xamante ne nee na fi c'est lâche alors que ces opérations de déguerpissement ñu ngi leen menées sous la dictée du ministère de l'Intérieur. waaw ministère de l'Intérieur circulaire la jël circulaire nag modalité d'application yi autorités yi administratives yi ak collectivités territoriales yi ñoo koy yor donc ñu am na déguerpissement boo gis man bëgguma sax ñuy tudd waxu déguerpissement parce que déguerpissement en réalité en tout cas pour man war nañu changer terme bi. noonu lañ ko bindee ci circulaire ministère de l'Intérieur. waaw moom laa lay wax man moo tax ma ne la man su ma sañoon ñu changer terme bi en tant que juriste laay waxee maintenant déguerpissement yooyu ngay wax xaw ma désencombrement bi dafa am ñoo xam ne da nga ko war a defee tey mënoo fa fekk benn ay marché yu mel ni Colobane Sandaga HLM ay tablier yoo xam ne installé nañu Kër Massar ak feneen laay wax. ak Guédiawaye xooluma ci corrélation politique. kii yooyu communes yooyu yëpp ay tablier yoo xam ne ñoo ngi fa installé depuis 20 ans wala 30 ans nga leen di percevoir ay taxes ak ay impôts yeewu rek bëgg leen jëlee foofu amul benn mesure d'accompagnement amul benn politique de recasement loolu xel nanguwu ko surtout si dëkk bu ñu nekk nga xam ne 99% de nos unités de nos entreprises ay entreprises informelles nañu donc am na loo xam ne effectivement loi bee ko wax am na loo xam ne nekkuñu ci yoon mais il faut ñu waxtaan ak ñoom am communication ak ñoom ba pare proposer ay solutions alternatives te jàpp naa ni man mënuñu koo bàyyee ak maire yi rek effectivement autorité administrative ñoo ngi ci ginnaaw préfet ak sous-préfet yi mais il faut qu'il y ait une meilleure coordination au niveau du gouvernement parce que tey soo jëlee Dakar fii ba Rufisque mais benn agglomération la da ngay tu veux nga def nga régler benn problème fii ci point A mais day mun na dem créer beneen problème ci un point B parce que benn agglomération amul discontinuité territoriale dans toute l'agglomération Dakar donc il faut une meilleure coordination. La vérité mooy Sonko dafa gaawantu ba muy bind ca Facebook collectivité territoriale maanaam maire yi la jiiñoon yëf yi booba xamul ni ministre de l'Intérieur génne na kayit mu taxaw ko la baat ne moom sax yëgul woon kayitu ministre de l'Intérieur ñu bëri jàpp nañu lu graaw la en tant que kayit bu toll noonu ñu jël ko le 7 mai premier ministre ak président ci di Sonko wax yëguñ ko woon ay yow ku baax nga Diomaye tamit ku baax la waaye Sonko do ngeen ko wax muy def. da nga bëgg a ne Sonko baaxul. non dama fi ma bëggoon jëm mooy wax leen ko mu teey Babacar wax leen ko mu def ndànk. ñëwuma fii pour ñu def quand même ay leçon de morale ak ay kii non déglu ma rek sorti premier ministre bi lu ko waral mooy gis na ni am na lu ñuy def day créer ay troubles à l'ordre public moom mu anticiper pour wàcc sur le terrain parce que moom moo yor conduite ak coordination activité gouvernementale. mais est-ce que anticipation la parce que le ministre de l'Intérieur lui-même waxuma la sax ñi lañu les maires là ñoom ñoo ko déclenché dañ koo sakku ci ñoom. les opérations sont encadrées hein. ma ne est-ce que ministre de l'Intérieur bu ko waxul woon ñeneen dañ ko def. circulaire au ministère de l'Intérieur la modalité d'application maire bu nekk ak autorité administrative bu nekk yaay xool noo koy defee te gis nañ ne am na ay maire ak ay autorités administratives ñu ngi koy defee ay préfet ak ay sous-préfet ñun en tout cas àndul ak lu ñu bëgg man en tant que député lay waxee parce que ay nit nañ ko sekkaluñ ko ay mala sekkaluñ ko ay kii ay sénégalais nañ ko sekkal yoo xam ne dañuy daan seen doole certes nag nekkuñu ci yoon mais ñu newul ci yoon ci dëkk bi bëri na te am na ñoo xam ne ñoon nañuy waxale ak ñoom pour communiquer ak ñoom pour xool naka nañuy régler problème bi man fa lay waxee communication bi ak maanaam tey politique sociale bu mu war a àndal solution alternative yu ñu leen war a trouver parce que am nañ beneen défi boo xam ne tey au-delà du défi du désencombrement c'est le défi de l'emploi moo ne ayib yaa ngi naan dialogue ak lépp ak mesure d'accompagnement ba pare détruire ay emploi mais si li ngeen jëm tey ci entreprise de presse yi ay détruire emploi la yóbbu ay borom kër chômage ndax yaa ngi wax dialogue ak anticipation ak mesure d'accompagnement bu ngeen di tëj compte entreprise de presse yi dialogue wu leen waxtaanee wu leen ko. kan moo tëj entreprise seen régime bi yéen a jiite administration fiscale bi. mais administration fiscale bor yu ngeen amel mais loolu su Macky Sall la. waaw ba tey loolu tey waxtaan leen ak administration fiscale ba tey entreprise laa ki borom kër yi ko nekk. dégguma entreprise bu ñu tëj de te. par administration fiscale les comptes qu'on bloque ah. waaw mais loolu ay tiers détenteur la du entreprise presse yi rek entreprise yëpp lay dal. loolu mi kii yaakaar naa ne premier ministre Mimi Touré moo ngi ko doon wax sànq sax dal na keneen ak keneen. Sonko génne na beneen kayit ne publicité yi nga xam ni ak convention yi entreprise de presse yi signé ak ministère ak agence yi nañ ko dakkalandi xam nga loolu tamit ci lu mbokk.
non xam nga le premier ministre Sonko lu muy def c'est dans le cadre de la conduite et de la coordination de l'activité gouvernementale tey waa presse bi yéen seen seqaloo leen ko ak Sonko administration fiscale ngeen amal problème. convention non génn nañ foofu ci code général des impôts le sukkandiku. génn nañ ci impôts yi ñu ngi ci publicité yi su fekkee nag ci convention yi am na convention yi su fekkee dañ koy signé nuñ ko war a signé nuñ ko signé nañ ko ñoo xam ne waruñu koo signé le premier ministre en tant que chef de l'administration am na droit ne suspendre leen ko le temps qu'on y voit plus clair. yaakaar naa ni acte de gestion la acte de gestion yooyu nag faut pas que acte bu ñu jël rek ku nekk jàpp ni moom intérêt personnel am de manière égoïste la koy xoolee yaakaar ne woon ci kawam lay dal intérêt général le premier ministre ak ñun ñii ñëpp ay député ak ay ministre ak sous-préfet ak maire yi ku nekk loolu la war a jiital donc kenn waruñoo nag ne par exemple lobby tel corporation tel moom moo intérêt moo war a primer sur l'intérêt général donc loolu nag il faut que mu leer nañ mais acte de gestion saa yu ko jëlee rek ku nekk jàpp ni moom si personnellement moom la ñu viser la république mënul doxee noonu démocratie mënul doxee noonu état de droit tamit mënul doxee noonu. non Sonko moom day viser mais Georges Ba Aïcha. léegi bu ñu ñëwee ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy député yi assemblée nationale seen coow li bëri na lool jamono ji est-ce que yéen du yéen a sooke mbir mi dem sax bay naan. Premier ministre warul mën a ñëw def ci déclaration de politique générale au regard du règlement intérieur actuel de l'Assemblée nationale est-ce que yéen a war a naan Premier ministre warul ñëw. waaw yaakaar naa ni mbir mi leer na nañ problème bi xam nañ ko am na benn règlement intérieur ba nga xam ne moom nañu distribuer Assemblée nationale depuis bu ñu installé règlement intérieur boobu faux la usage de faux la fraude la. tey ngeen koy doog a xam dugal dénoncé nañ ko depuis novembre 2022. ci ngeen déposé woon motion de censure dugal nañ ci ay dispositions yi nga xam ne Ayib mi li mu falu Ayib ci règlement intérieur boobu nga falu bërki démb nekk président groupe parlementaire Yewwi. non xam nga da ngeen di jaawale. règlement intérieur boobu édition juillet 2021 boobu nañu ne fraude la. mais règlement intérieur ba ñu voté mu ngi journal officiel moo ngi assemblée nationale service législatif bu baax ba moom ñëpp xam nañ ko moo tax ñu ne bu baax baa ngi nii buñ ñu distribuer édition juillet 2021 bi baaxul loolu buñ ci weesoo ñu ne nag règlement intérieur beneen problème bu mu am premier ministre depuis 2019 assemblée nationale moo dajee woon dindi fa lépp loo xam ne day renvoyer au premier ministre ci biir règlement intérieur di déclaration de politique générale ci ban ngeen sukkandiku woon introduire une motion de censure contre Amadou Ba bi mu ñëwee def di déclaration de politique générale ci règlement intérieur bi dañu sukkandi woon ban ci règlement intérieur boobu juillet 2021 le règlement intérieur frauduleux parce que jàppoon nañu moom mooy bu baax bi donc loolu xam nga ni déjà ñun induire nañu en erreur donc loolu mooy problème bi donc novembre 2022 jaxase waat nga carte gi non jaxase wu ma benn carte lu may wax dëgg la parce que moo tax ma ne faux et usage de faux mais à l'époque pourtant le député Mamadou Lamine Diallo ma ne Georges président Assemblée nationale ci loola Georges ñun ay député septembre 2022 nañu installé 90% des députés de Yewwi ay députés yu bees nañu bu ñu ñëwee Assemblée nationale règlement intérieur boobu nañu jox ñu commencé si liggéey bu ñu demee ba ci biir ñu gis ni règlement intérieur boobu baaxul man bu ñu ma koy wax ma bu ko Mamadou Lamine Diallo doon tax di wax man gëmuma ko sax dama ne lii c'est pas possible ay ñoom Doudou Wade di ko wax ma ne non lii c'est impossible mais bu ñu demee ba ci biir ñu xam ne loolu dëgg la président assemblée nationale Mamadou Lamine Diallo ñu toog ak moom mu ne interpellé na président assemblée nationale bind na ko lettre président assemblée nationale tontu na ko ba léegi novembre 2022 ba léegi président assemblée nationale munu cee yéeyu si yàbbiwu ci Guy Marius Sagna bind premier ministre également en décembre 2022 donc problème bi moo ngi noonu léegi problème boobu nañu soulever waat ne règlement intérieur bi premier ministre newu ci DPG newu ci motion de censure newu ci question de confiance newu ci ce qui se passe sur le règlement intérieur est scandaleux c'est-à-dire que c'est une fraude c'est inacceptable c'est du faux et de l'usage à ce niveau de responsabilité le président de l'Assemblée nationale Amadou Mame Diop daa war a jël ay responsabilités Abdou Mbow le président du groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar mon collègue Abdou Mbow moom moo nekkoon président de la commission des lois te règlement intérieur bi responsabilité compétence commission des lois la daf toog na 2 ans jëlu ci benn motuwaay Moussa Diakhaté l'actuel président de la commission des lois jëlu ci benn motuwaay nanguwuñ ko sax évoqué en réunion de bureau nanguwuñ ko évoqué en réunion de la conférence de président ñu ne léegi problème bi am na problème ci wàllu premier ministre ak DPG ci biir règlement intérieur bi mais
taxul mu doon un règlement frauduleux comme ni ngeen koy waxee. non édition juillet 2021 bi buy circuler bu ñu distribuer moom moo nekk frauduleux moom la ñu ne retirer leen ko. il faut que ñu comprendre te dafa am benn édition boo xam ne moom la ñu distribuer député yëpp jox leen ko te député yi moom la ñu liggéeyee. ba léegi léegi benn minute moo ñu dese waaye li waa Benno bëgg ci assemblée mooy voter loi boo xam ni day tax président du mën a dissoudre assemblée nationale. gaa yaa ngi naan fi mu toll nii ay téeméeri député ànd nañ ci ndax ñoom it bëgguñoo dem chômage yéen ngeen falu di noos ñoom ngeen bëgg leen a tas surtout suppléant Yewwi yi falu nga xam ni am na ci ñu waxtaanal ñoom nee ñu. buy Benno di dugal loi bi ñu koy voté ndax bëggul ñu tas seen assemblée ba pare ñu dem toog seen kër duñ def dara. waaw yaakaar naa ne loolu peuple sénégalais nañ koy digaaleel parce que peuple sénégalais moo leen fa yóbbu su fekkee dañu bëgg a empêcher peuple sénégalais mu tànnaat ay députés yoo xam ne méngoo nag. tànnaat contexte actuel bi tànnaat est-ce qu'on devrait pas respecter le mandat alors. Le mandat. nga ne. on respecte le mandat. ma ne président de la république nañ jox prérogative dissolution. xam nga suñu tasee assemblée nationale dañuy yóbbuwaat mbir yi élection parce que président de la république du moom mooy tànn ay élection kay normalement 2027 la war a am askan wi mooy tànn ay député su fekkee nag dañu bëgg a xañ askan wi tànn ay député loolu ay askan wi nañ koy digaaleel c'est le peuple sénégalais parce que non c'est le peuple sénégalais qui est souverain su fekkee ne nag dañu bëgg a confisquer la volonté populaire ils feront face au peuple sénégalais député yooyu nga xam ne ñu koy jéem a def ils seront coupables de haute trahison. est-ce que tas assemblée aussi du tas assemblée ci constitution bi la bokk c'est une prérogative constitutionnelle amul dara lu ñuy confisquer mais loolu la waa Benno bëgg a changer député comme ni ngeen pour koy lan changer pour bañ a dem élection ñoom ñoo bëggoon reporter élection yi yóbbu élection yi décembre 2024 seen pexe antuwul tey ñu ne non dañuy fexe ba président de la république du mën a dissoudre c'est un coup d'état parlementaire suñ ko jéemee daf te duñ ko mën sax. baat bi rëy na loolu peuple sénégalais nañuy jàkkaarloo du ñun député yi nañuy jàkkaarloo. c'est le peuple sénégalais nañu coup d'état parlementaire nañu bëgg a def. su fekkee loolu nañu bëgg a def man en tout cas gisaguma benn projet wala benn proposition si yéen laa ko déggee ay rumeur la mais en tout cas lu ñu leen di wax daal mooy. c'est pas une rumeur parce que ñoom ci seen bopp ñoo ko wax. ñoom seen bopp nañ ko wax. waaw kon ñoom bëgguñoo dem élection. je sais pas. wóoluwuñu seen bopp. bëgguñoo jano peuple sénégalais bi ne leen yéen seen mandat bi ngeen fi def seen 2 ans yi ni ngeen fi def wala 3 ans yi ngeen fi def kontaan nañu si yow wala kontaan nañu si yow. ci boppam ñoo bëggut a perte seen salaire ndax. kon yow da nga jàpp ñu député yooyu suñu présenté woo duñu faluwaat. xaw ma. déet loolu mooy raisonnement bi. xaw ma ay sa bopp kay. comme ñoom nee nañu Diomaye amul projet Sonko doxalul. nañu dem élection su boobaa. bu leen ko yoon mayee pour le moment 5 ans lañu fal président moo am prérogative dissoudre ku ko jéem a xañ nag dissoudre nag yow volonté populaire bi ngay jàkkaar loolu. jërëjëf Ayib Daffé jërëjëf Georges. Soumaré se fait une peau neuve. À partir du 1er juillet, c'est une boutique en ligne Bingen Tamo sera en promotion permanente. Permanente. Promo Boudière Benenyaou. Tous les jours, vous aurez de nouveaux produits en promo dans l'offre du jour. Semaine bu nek dina am promotion bu and ak livraison bu gaaw. C'est une promo de la semaine. Ñu tégal leen ci rubrique Sen Bazar dans laquelle la livraison est offerte pour tout produit acheté. Lu ko gëna neex. Xana dolli leen ci seen promo en cours.